bismillahi rahmaani rahim. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. siyaare Cheikh Ahmadou Mountakha Xaadimu Rasuul ñaan yàgg ak ñu lool ko ñaanal ak wala ñoom Cheikh Ahmadou Bamba siyaare sëñ Amdi Fall xalifatu maam Cheikh Ibrahima Fall nga siyaare ko ñaan yàgg ak ñoom di siyaare mboolem njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall di nuyu mboolem sama mbokk taal bi yëpp ak mbokk yi te soppe yi di nuyu mboolem njabootu Cheikh Modou Abdoulaye Fall bi mboolem ñu ma seqal Cheikh Modou Abdoulaye Fall bi góor di jigéen ak képp koo xam ne am na sa jëwriñ ci kër Cheikh Modou Abdoulaye Fall ak foo mën a féete ak foo mën a nekk maa ngi lay nuyu di nuyu mboolem rakk yi di dal si Abdoulaye Fall di leen sant bu baax di leen jaajëfal ci liggéey yi ñu bàyyi ko yëpp rawatina lu mel ni koor gi yi fi jaar ak at yi nga xam ne ñu ko doon yóbbu bu bëgg ñoom ci ndigal jumaa ji Cheikh Ahmadou Mountakha bu loolu jàllee nag maa ngi soññ ñëpp soññ sama bopp ci ndigal li nga xam ne suñu am na Xadi Fall te xalifatu maam Cheikh Ibrahima Fall da ko joxe mu jëm ci liggéey bi nga xam ne mooy université Cheikh Ahmadou Bamba bi université Cheikh Khadim muy barab bi nga xam ne kër gi nga xam ne Cheikh Ahmadou Mountakha da ko santoon suñu am na Xadi Fall ba tey jii muy maam Cheikh Ibrahima liggéey bépp daye ci moom muy ku ñuy wax kansul kitaab kansu nag boo ko bëggee xam mooy coffre-fort ab dencukaay téere yi noonu la ko sëriñ bi tuddee loolu nag muy tawfeex boo xam ne sëriñ bi da ko waajal ngir alxuraan ngir denc fa alxuraan teg ko ci loxo sëriñ Amdi Xadi Fall sëriñ Amdi Xadi Fall dem bay maam Cheikh Ibrahima sëriñ am na waat mbooleem njabootu maam Cheikh Ibrahima képp ci liggéey boobu kon nag képp koo xam ne Cheikh maam Cheikh Ibrahima day yaa ngi tudd maam Cheikh Ibrahima man waxee nga ne maam Cheikh Ibrahima kon nag nga xam ne ndigal toon te bàyyi fa ndigal rek la am man nag maa ngi soññ ñi nga xam ne war naa leen soññi muy ñu nekk ci ëttub Cheikh Mouhamadou Abdoulaye Fall ibnu Cheikh Abdoulaye Fall ak ibnu maam Cheikh Ibrahima Fall maa ngi leen di woo ci ndigal loolu yi ñu dëkk biir Touba nag ñoom seen wàllu bopp nag dama leen ak li wër Touba ñoom dama da am ñaari soññi li ma bëgg si ñoom te di leen koy digal mooy liggéey boobee bu leen fa kenn njëkk a xëy te dee leen mujj a wàcc bu leen fa kenn njëkk a xëy te dee leen mujj a wàcc ñi nga xam ne dañoo dëkk Touba ak li ko wër te aju ci kër Cheikh Modou Abdoulaye Fall te tamit seen jëwriñ ak ñi nga xam ne sama ñi aju ci man ñooy seeni jëwriñ loolu laa leen sant di leen ko digal di digle it ne digal loolu li nga xam ne sëñ bi da ko wax kenn ku si nekk samay rak ak mbooleem ñi nga xam ne day jëwriñu kër gi rawatina sëriñ Bassirou Diop Kër Demba rawatina sëñ Mor Talla Niang xalif sëñ Moussa Niang rawatina sëñ Bada Diop sëñ Abdoulaye Ndiaye Tawfeex sëñ Bay Diouf Colobane xale ba sëñ Mut Diouf Colobane sëñ Mut Diouf Njëlem Amérique ak mbooleen koo xam ne yaa ngi aju ci kër gi te mbooloo topp sa ginnaaw digal naa la yaag sa mbooloo di leen ànd xëy ci liggéey maam Cheikh Ibrahima Fall boobu te it li nga xam ne dañ koy laaj muy ab ciment digal naa leen jël ko sama bopp ciment boobu bii kenn ku si nekk di ko tàmbalee ci ab tonne ba fa sa dooleem lu ci waaye mën na ko def ñi ñaan ñu day ci ak tawfeex Sëriñ Tuubaa ak xéwalam
toog ak maam Cheikh Ibrahima Fall di ñaanal sëñ Abdou Khadre Fall yàgg te wér ak mbooleem rakkam ku ñaanal Cheikh Mountakha yàgg ci wetu ak mbooleem rakkam asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu